gannaaw waxtu yi dafa xaw a xat te li ñu jëkkanteeg ñoo ni ngeen koy waxee jëkkanteeg waxtu yi dama xalaatoon rek waxtaan leen ci li ñuy wax tasaamox mooy yaa dënn googu nag muy luñ ci kàddu guñ mën a waxee wax ju bari ju yaatu waaye gannaaw jataay bi ni mu demee la dañ ciy tënk yu baree bari rek di leen siyaare ci weeru tedd wi ñu nekk di shahr ramadan mubarak di ñaan niñ ko tàmbalee nii ba mu sori ci bismillahi rahmaani rahim yàlla na àgg ak alhamdulillahi rabbil alamin te loolu ci yonente bi dalee ne awaluhu rahma wasatuhu maghfira wa axiruhu atqun min an naar yàlla defal ñu ko yàlla ñu ci yàlla defal ak njég ay yërmaande yàlla ñu ci yàlla defal ak njéggal yàlla ñu ci yàlla defal ak ngoreel ci sawara ci barkeb Sëriñ Tuubaa waxtaan wi dañ koy tënk rek ci juróom benn point yu gàtt ngir leeral dañu ubbi waxtaan wi wax muy tasaamu yaa dënn mooy lan bu njëkk bi ñaareel ba yan mooy xeeti yaa dënn ñetteel ba lan mooy meññetum yaa dënn bu nit ko bu yaatee dënn lan la ñuy mën a jural ñeenteel ba mooy naka lañ ko mën a gise ci njàngatum sëñ Touba naka lañ ko mën a xoole ci ku gën a yaa dënn ñëpp buñ ci jógee juróomeel ba mooy ay xalaat yu ñu leen di wax rek juróom-benneel ba mooy dañuy tëj ñaan barkeeloo ci ay way yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal la ko defoon ñun tam ñu barkeeloo ci dabu daax ci ay way barkeeloo ko te tëje ko lépp jëm ci meloy borom daaru ak mbaaxuk borom daaru ak matuk borom daaru rek wa alallaahi tuklaan kon nañu wax ci tàmbali gi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ziyaara Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi borom jataay bi ñaan yàlla yàggal ko fi te yàlla yàgg wéral ko ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Cheikh al Khadim lépp mu àggale ko ci sago te nu fekkee ko te ànd ko moom di ziyaare Cheikh Mouhamadoul Bachir Anta Ñang borom dëkk bi borom jataay bi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ba li mu sémbu ak yi mu sémbu yëpp mu àggale ko ci sago te nu fekk ko moom itam te ànd ko moom ci barke borom daaru barke borom Touba di ziyaare njabootu borom daaru gépp ni ma ko waxee sànq rek di teg ziyaare bi ci loxo Cheikh Mouhamadoul Bachir mu yor kàddu kër gi buñ ko ziyaare rek kon tudd nañ ñëpp mu jàllale ñu ko ci njabootu borom daaru gépp rawatina suñu doomi sëriñ ji fi nekk di soxna Mariama Kunta Mbàkke jaar nañ këram dégg ziyaare ko waaye nañ jotali suñu ziyaare ci moom di ziyaare itam suñu mbokk suñu Cheikh Astou Faye moom itam ñu seq yu bëree bëri dama koy wax moom suñu mag la suñu nijaay la ndax suñu nijaay dañoo màgg doog moom wala réewoon teg moom ànd ak moom yu bëree bëri ñu jotali ñu suñu ziyaare ci boor di ziyaare mbooloo mi taxawi alwafa bi di leen ndokkeel di leen di maa ngi jéggulu di leen ndokkeel di leen sant bu baax ci xalaat bu rafet bi ñu def ak dundal gi mu dundal lislaam mooy lu am solo loo xam ne yàgg nañoo sàkku ma teew ci waaye xam naa xat-xati jamono ak ñàkk a toog ak ay yëf-yëfaan rek taxoon na mënuñu ko waaye kon ren biñ ci ànd mënee teew dañ ci sant leen ci sant bu baax a baax muy lu rëy rek ndax dundal ak bokk la dundal islaam la dundal xam-xam la te fii dëkku Daarul Muxti dëkku xam-xam la dëkku liggéey la dëkku wilaaya la dëkku ngor la dëkku diine la kon ku fi dundal jotaay yu mel nii yaa ngi liggéeyal borom dëkk bi di ko liggéeyal sëriñu borom dëkk bi di ko liggéeyal sëriñu borom dëkk bi di sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu rëy boo xam ne leen ci ndokkeel di jéggul nag yeex gi ma fi yeex a tabbi waaye sama xol ak sama lépp ngi àndoon ak yéen maa ngi ciy siiwar yu bari itam nag ndax yu bari yu ñuy def ci internet bi ñoo ngi koy siiwar di ko bàyyi xel yaatu dënn dafay loo xam ne jamono da koo laaj ndax jamono ji nekk dafa xaw a doy waar bari xat-xat kenn ku nekk naan mana kenn ku nekk bëgg sa bopp gëm sa bopp kenn ku nekk bëgg a tëju defe ne lu baax rek yow rek yaa ko yeyoo te ëppal ci dara baaxut te mbindeef yëpp njabootu suñu borom lañ wala xalaqu iyaalullah kon nit ku nekk bu jëfandikoo nit di fonk alalam ñun ñëpp alal yàlla lañ ñun ñëpp njabootu suñu borom lañ kon dañoo war a fonk dañ suñu biir ñun ñëpp kenn warul ne man rek maa war a am lu baax wala man rek maa war a mel ni ñeneen ñi sama yoon nekku ci loolu njuumte la kon bu ñu doon laaj ne tasaamox mooy lan maanaam yaa dënn mooy lan nuñ koy mën a xamlee taarif ma ciy proposé benn taarif rek boo xam ne mën naa am sax ndax damay wax ne Daarul Muxti fu neexee waxee la waaye fu naqaree waxee la fu neexee waxee la fu naqaree waxee la ndax li ngay wax ñi toog ñi la ko gën a xam dafa bari tabarkalla li ngay wax ñi lay déglu ñi ci ëpp ñoo la gën a xam ñoo la ko gën a man ñoo la gën a xam ni ñu koy defee loolu moo tax mu naqaree waxee waaye neexee waxee itam ndax boo juumee ñu gàgganti la kon doo ci am doy ragal ndax boo juumee ñu ne du nii noonu la nii la du nii la kon nag ak cant la bu ko defee dañuy wax rek ne la imam Malik waxoon rek radiyallahu anhu ni kenn ku nekk ci ñun da nga wax juum wax ñu jubbanti la ba mu des borom xabru bi kon fii tam ko fi wax rek da ngay sa xel day dal ndax da nga xam ne boo juumee dañ la gàgganti
kon alhamdulilah rabbil alamin donc moo wax ne kon mën naa wax ne tasaamuh boo ko doon xamle mën ngaa wax ne mooy da ngay jàpp ci li nga am ak li nga gëm da ngay jàpp ci li nga am ak li nga gëm nangul keneen ki mu jàpp ci lam am ak lam gëm nga yéene lu baax di wax lu baax di def lu baax di ko defal sa bopp di ko defal ku dul yow ci àdduna ak àllaaxira ak barsax tey diggu doomu ci li ngay def tey am fulla nag ci défendre say maanaam aar say la nga gëm ak la nga am ak la nga sémb bu ma ko baa moo neex dag huwa at tamassuk bi ma lak wa bi ma tu'min wa qabul ma lil ghayr wa bi ma yu'min bi fi'lil xayri wa qawlil xayri wa niyatil xayri li nafsik wa li ghayrik dunyan wa uxran wa barsaxan wal wasatiyya fi al mawaqif wa sarama fi difaa an al mu'taqadat wal muktasabat wal mashari' xam nga définition bu xaw a waaye li ñu jublu rek mooy élément yu ma ci bëgg a dugal da ngay li nga am li nga gëm da nga koy jàpp nangul keneen ki tam lim am ak lim gëm mu jàpp ko ngay yéene lu baax di wax lu baax di def lu baax ci àdduna ak àllaaxira ak barsaq tey diggu doomu nag ci la ngay def doo xabaabal doo yàccaaral waaye nag bu aar sa mbir jotee nag ci la nga gëm ak la nga am ak la nga nas da nga cey am fulla nag loolu la nañ ci ñëw ndax jamono dafa day waat laaj ko li ñu am laaj nañu aarate ko ñu ngi koy aar waaye dañ ko gën a aar waaw kon dañu wax daanaka kon xaw ma ndax li muy wax leer na am déet waaye loolu laa bëgg jublu ci tasaamuh waaw jàpp ci li nga am ak li nga gëm nangul keneen ki lim am ak lim gëm di yéene lu baax di wax lu baax di def lu baax yéene ko di ko defal sa bopp di ko defal keneen adduna ak àllaaxira ak barzaq tey digg doomu ci la ngay def doo ëppal doo xabaabal doo yàccaaral doo xabaabal waaye di aar nag sa mbir say mu'taqadaat la nga gëm ak la nga am ak la nga sémb bu ko defee bu ñu delloo ci islam yi nga xam ne mooy cadre général bi ñuy waxtaane ndax fii dëkk ci islam dañ nekk dañuy wax ne cosaan la ci islam mooy at-tasaamuh te sallallahu alayhi wa sallam mi waral diine ji waral lépp di royukaay bu mag bi mooy kanal mutasaamih al awwal moo gënoon ëpp ñëpp tolérance ñu mën ko gis ci lu bare bare ci ay waxam ak ci alquran al karim ak ay jëf yi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam alquran dafa indi ay mabadi ay principe bokk na ca aay ba ñëw ci suratul baqara ne laa ikraha fi diin qad tabayyana rushdu minal ghayy ngeen ko jàng saa bu ne maa ngi gis ñu bare bare ci yéen kaamil la ngi seen loxo kon alquran moo njëkk indi xalaat boobu diine amul contrainte da ngay gëm bu la neexee gëm bu la neexee nga bañ a gëm kon kooku moo kon diine ji njëkk a jàngale tasaamoo fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur ay alxuraan ci ay alxuraan ku mu neex nga gëm ku mu neex nga bàyyi ay bu nekk nag am na contexte bu ko taxawoon wax bu ko taxawoon wàcc waaye loolu tax maa jóg ndax yéen jànkati usul yi daf on la baawul usul bari nañ fi lool dañuy wax ne nas bu ñëwee ci diine al ibratu bi umumi lafz la bi xusuus sabab donc nas bu ñëwee dafa am lu ko tax a ñëw alxuraan aaya bu ñëw am na sababu nuzul boobu nag du tee loolu la moo ko tax a wàcc waaye maanaama day làmb ñëpp kon bu ne yàlla ne laa ikraha fi diin ka taxoon mu koy wax d'accord noonu la waaye xalaat bi dafay des ba faaw kum neex nga gëm kum neex nga bàyyi kon tasaama foofu la mën a yem lakum diinukum waliya diini yéen moom seen diine moom sama diine waaw kum neex nga kon nag ku ne nañ la bàyyee ci la nga nekk minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira ñi dañoo bëgg yëngu ngir àdduna ngi yëngu ngir àllaaxira ñun murit ñun taalib bi ñu yëngu ngir ñaar yëpp waaw waaye kuñ gis nga yëngu àdduna kese suñu yoon nekku ci kuñ gis nga yëngu alxuraan kese suñu yoon nekku ci waaye ñun dañu boole ñaar yëpp rek sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon mutasaamih maa nafsihi wa maa usratihi wa maa ummatihi sallallahu alayhi wa sallam téere yi xadiis yi dañuy nettali ne te loolu ñu bari ma gën a xam fii ne bi mu nekkee Madinal Munawwara xam ngeen ne risaale bi ñaar fukki at ak ñett la fukki at ak ñetti Makka fukki at Madina bi mu nekkee Madina nga xam ne boo taxaw na ba taxawal état islamique am na délégation bu jógee fu ñuy wax Najraan am na ñuy wax beneen dëkk waaye Najraan moo gën a siiw ay chrétiens ñëw Madina bi dimanche jotee chrétiens yi bëgg def messe di jaaxale fu ñu koy defee parce que Madina amul église di ko ngun-ngunee ba mu àgg ci ku tedd ki mu ne waaw lu ngeen di wax ñu ne ko suñu mbokk chrétiens yi dañoo am jafe-jafe ndax tey day dimanche mu war a nekk bis bu ñu te war a taxal seen julli seen xuddaas mooy li ñuy wax messe xamuñu fu ñu koy defee mu ne leen fu ngeen koy defee fu sama jumaa ji man maa leen gën a yey ci Isa parce que sama mbokkum yonent la ñoo bokk ci ulul azmi nga xalaat fi ñu toll ku ne woon rek Cheikh al Mouhamadou Bachir mu tedd mi jumaam ji nañ fi def messe rek tey bu sàggee ne yetta la fay fekk te xaraamul waaye nag tradition bi ko nanguwul aadaa ko nanguwul ci ñun aadaa ko miinul parce que sallallahu alayhi wa sallam deflu na messe ca jumaam ja sallallahu alayhi wa sallam Madina Munawwara kon loolu fa la tasaama fa mën a yem
ci dundu yonent bi biir këram amoon na soxna soo xam ne d'origine chrétienne la copte Maria Qibtiya cosaanam Égypte la nekkoon chrétienne. xam nga ni masiix yi dafa am ay pàcc, am nay catholique, am nay protestant, am nay copte, am nay orthodoxe, am nay anglican, yooyu yëpp xeeti chrétien la. mais fii Sénégal catholique yi fi ëpp chrétien catholique, mais boo demee Égypte dañuy nekk ay chrétien mais nekk ay copte. am nañ seen pape comme ni ko catholique yi amee, pape bu catholique yi mooy nekk Rome, pape bu copte yi nekk Égypte, orthodoxe yi am seen copte moom itam nekk Russie. donc yooyu yëpp xeeti chrétien la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk na koo xam ne cosaanam copte la. am na sëriñ fii dëkk boo xam ne fii dëkk bi ne sëriñ bu ko defoon fi ne dañaan woo sëriñ ndax mi ngi ànd ak sagom, waaye teewul copte ba mujj na tuub ba nekk kilifa nekk ci ummul muhaajir mu'minin. kon loolu da doon jàngale sallallahu alayhi wa sallam. loolu mën nañ ko mën ca jàng-jàng mu rëy rëy ndax ki yàlla tànn bu demee ba tàtt koo xam ne cosaanam chrétien la di copte dëkk ci Égypte mu koy dëkkoo boole ko ci waa këram, loolu te sama fa la mën a yem ak ubbeeku ak yaa dënn. am ñetti saxaaba yoo xam ne dañoo xër, jërul ñu ciy xóot ndax seen tur dafa am wuute, waaye lañ doon bëgg a def rek dañoo ñëw kenn ku nekk di wane sa xër. kenn ku ne ko man daal damay woor sama àdduna sépp du ma dog, ñaari fan daal lay dog ci at mi, mooy Tabaski bisu Tabaski ak bisu Korite nga xam koor leen woor leen dafa xaram. sama bis yëpp dama koy woor 363 jours yi ci des yëpp ci at mi dama koy woor. waaw ndax at mi ñaari bis yi nga xam ne koor leen woor leen dafa xaram laa dul woor. kenn ku ne ko man su ma xëyee ba jant bi fenk damay jàpp toog di xool jant bi rek ndax bëgg a mbugal sama bopp ndax man naa gëm naa yàlla xool jant bi rek. kenn ku ne ko man du ma jege soxna yi, man du ma am soxna damay far sóobu rek wéy. kenn ku nekk di jaay sa positif di jaay sa xër googu ci diina ji. bi yëf yi àggee ci ko tàddi ki sallallahu alayhi wasallam mu daal leen déet mbir bi du noonu, man damay woor dog du ma toog mukk tam di xool jant bi ndax jantub Arabie Saoudite bu tàng bi koy xool say bët day yàqu. yàlla xoolawul kenn jant, ay bët jariñoo lay jariñ, jëfandikoo liggéey jàng yokk xam-xam yokk sa teraanga, waaye kenn waxul xool ci jant di yàq say bët. te it damay ami soxna nag, damay ami soxna dëkk leen am ci njaboot liggéeyal ci yoon sama xeet. kon xaabaabal baaxut loolu leen bëggoon a jàngal. xam nga boo nee damay woor at mépp fu ma toll di woor kooku bu yàggee sax baaxul ci sa wér gu yaram. lu koor baax ci nit soo ko dëkkee bu yàggee mu lor la, ndax islam diinul wasat wa ja'alnaakum ummatan wasatan la wax. yàlla bu ko neexoon mu ne islam bi koor la lépp, kon ñuy war at mépp, waaye nag xam na ne yërmande jaa tax ak suñu ak li ñu attan moo tax mu defal ñu ko weer wi. léegi des nag tatawaat la comme neex nga def ko waaw, waaye li ci farata mooy shahr ramadan xam ngeen ko. toog xëy di xool jant bi tam yàlla digalu ko kenn xool jant bi amul njëriñ, du la yokk dara, du yokk xeet wi dara, du yokk diine ji dara. waaw ñàkk takk soxna tam du ndam, ndax xeet yi da nga ko war a yokk ndax génération bi dafa war a renouveler wu. te it hifzu nas la ngeen ko xamee dafa bokk ci al mabadi al kulliya lil islam. waaw wattu xeet wi yokk di judd di continuer di liggéeyal islam liggéeyal diine. kon léegi su takk ay soxna ci ko man wàññiwu dara. waaw alayhi salaatu wasalaam loolu leen jàngal. ñu mën cee wax lu baree bare nag, waaye ngir bañ a guddal rek dañu indi exemple yooyu rek, waaye tasaamu dafay yàgg te ci diina ji la cosaan la ci diina ji. lan mooy xeeti tasaamu xeeti yaa dënd yi mooy lan? xeeti yaa dënd yi bare lool, mën nañ ci lim yu bare waaye mën nañ ci gàttal yenn rek. mën nañoo wax ne ba liñ ci ëppal solo mooy nga am yaa dënd ci diine. mën nga yaa dënd ci ni ngay jëflanteel, mën nga yaa dënd ci sa digganteeg sa bopp, da nga yaa dënd ci sa njaboot, da nga yaa dënd ci say dëkkandoo, da nga yaa dënd ci fa ngay liggéeyee ak fa ngay yëngatoo, da nga yaa dënd ci sa jaamu yàlla. fu ci nekk rek mën nañ caa wax lu bare waaye xam naa xataayoo jotaay bi moo tax dañ ciy tënk tuuti rek. li mu ci gën a ñoral mooy yaa dënn wala tasaamu fi diin. tasaamu fi diin defe naa ne li ma wax sànq ci sallallahu alayhi wasallam doy na. jël ñoo xam ne bokkuñu diine ñu sa jumaa ju tedd ji Madina dafa def mees, loolu yaa dënn fa la mën a yem. takk koo xam ne d'origine copte la, cosaanam jullit nga jël ko def ko sa njaboot am teraangay yonent bi dëkkoo la, kooku yaa dënn fa la mën a yem. dafa am menn mbokk bu baax ndeysaan du ma tudd turam, dafa ne ma ay jamono dafa mere woon Sëñ Fàllu te ñimiwu koo wax te xamutam ku mu koy wax. mu ne ko lu ko waral mu ne da ko mere woon ndax Senghor mi bàyyi muy dugg ci jumaay Tuubaa ji. waaw mu ne waaye mer ma Jérusalem la giifee. mu ne ko sëñ bi yow fi nga mer rek fi nga giifee sore na di. mu ne da ko mere woon ndax loolu waaye ñimiwu ko parce que jaaxal na ko daal Sëñ Fàllu ni ko Sëñ Tuubaa jaree moom Ceerno yar ko ak li mu jàng di mag bokk sëñ bi ba noppi di bàyyi Senghor catholique bi muy dugg ci jumaa ji. nee na waaye mu jàpp sama mer rek nee na am benn at muy dem Makka jël li ñu wax wala international nga xam da nga jaar Maroc jaar France jaar Liban dem Jérusalem. nee na muy ziyaare ba Jérusalem jumaa ja gis fa ay nit yu solo yëre yu weex yu rafet. nee na muy laaj ba xam ñii ci ban tariixa lañ bokk ñoo ko déet ñii sëñ bi du ñuy jullit sax ay catholique la yu jóge Argentine dañoo ñëw di ziyaare jumaa ji ay labbe lañ.
mu ne lab bi mën na dugg ci jumaa ñu ne ko waaw araamul daal koy nettali xissatu Najraan bi mu wax sànq ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne man kii nekk maa xamutoon Senghor lu mu mën di mel ak lu mu sikki du labbe catholique la waaye du labbe kon nag araamul mu dugg ci jumaa ji ñi nga xam ne ay labbe lañ mu dëpp dugg ci jumaa Jérusalem nga xam mooy ñetteelu jumaa ci àdduna gën a Makka ak Madina kon ndekk maa xamutoon la may def nee na foofu la mer ma giife mu ne ko yaa koy waxal sa bopp de àdduna lépp am jàngale rek waaw ndeysaan kon dañuy war a laabiral ci diina ji yàddana ci diina ji xam nga dafa am ay pàcc yooyu dañ cee war a laabiir maanaam bu fekkee ne yow da ngay nekk sunni rek nga nekk ku dul sunni lam nekk du dara bu fekkee da ngay nekk taalibe murid nga nekk ku dul murid du dara biir murid gi sax nga koy def pàcc da ngay gis ñoo xam ne fii ne daaru gi li muy baax ñëpp baax waaye day ñëw dama daal sëñ Mourou Mahfouz rek sëñ Mourou Mahfouz daal lay noyyee àdduna ak àllaxira ku dul sëñ Mourou Mahfouz amu ci yow soxla loolu baax na sëñ Mourou Mahfouz baax na loolu waaye nag am na mbokk yu baax yu fi nekk dama ko waxee misaal noonu ngir leeral rek waaw ndax mën nañoo tudd kenn mën nañoo tudd waaye comme sëñ Mourou Mahfouz moom sëñ naa ko tudd ma tudd sëñ Mourou Mahfouz rek waaw bu ko defee madhab yi ngay bokk nekk xanbali wala shafii wala leneen loolu nekk shafii wala maliki da nga koy nekk waaye nangul kenn ki tam la mu nekk bu leen li ma nekk rek mooy dëgg ndax ixtilaaful ulama rahmatun lil umma waaw bu ko defee ci biir madahib bi da nga ciy yaa dënn ci biir turuq yi nga yaa ci dënn sëñ Tuubaa ba muy wax ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawa intama ila al jilani aw intama li ahmad al tijani aw li siwahuma min al aqtabi id kulluhum qataan ala sawabi koy wax yàgg na ci masalikul jinaan ci moom lafaar yu njëkk yi la kon kooku yaa dënn ci ne moom la mën a yem te bu accès ci moom danañ ko gën a xam jëflante bi ngay jëflante ci sa ñi nga nekk ak sëy da nga cee war a yaa dënn yonente bi alayhi salaam nettali nañ ne sallallahu alayhi wa sallam tuwaffiya wa dir'uhu marhuna inda yahudi protège bi mu daan takk buy xeex nga xam bañ lay doon pour bu lay jam paak fett yi ak yi du la jàll sallallahu alayhi wa sallam nee nañ bi muy génn àdduna da ko tayle ab juif xadis bi wér na wérut waaye rod na war ñu koy nettali kon nga xam ne jëflanteeg juif araamul ndax bu araamul sallallahu alayhi wa sallam du ko def te kooku juif la moom muy jullit ci gën ci bindee fii waaye teewut am na soxla yu mu soxla woon xëy na jàppandiwul foofu mu tayle diraam ab juif ba mu génn àdduna foofu la nekk kon nga xam ne ko jëflante suñ biir dañ cee war a boole ak yàddana non seulement ñun en tant que jullit waaye ñi du jullit sax dañ ci war a yàddana suñu biir njaboot gi dañ ci suñu digg inal nafsika alayka haqqan kon sa diggante ak sa jëmm da nga cee war a yàddana bu fekkee da nga teg sa bopp loo xam ne attuloo ko comme kii waxoon day xew day yendoo xoor jant bi yonte bi ne ko du noonu kii wax ne damay wóor adduna sépp mu ne ko du noonu day defal loo man rek wa ja'alnaakum ummatan wasatan xayrul umuri awsatuha li gën ci mbir yi rek mooy li gën a digg doom kon da nga war a yaa dënn ak sa bopp yaa dënn ak sa njaboot doo ñëw terroriser ba nga xam ne foo yëngatu rek ñu ne paa bi ñëw na de daal di doo làqatu déedéet yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan kaf ak ñoom xam ngeen ni dañuy nettali sax ne àggoon na ci Aïcha dàqanteeg moom ngeen baal ma ci waxin wi waaye téere yoo ko nettali ñu wax ne ba mu fi door a dem Aïcha nga xam ne boobu dafa xaw a tuuti mu dàqanteeg yonente bi raw ko Aïcha raw yonente bi mu demee ba ca kanam ba am fay fan ba xaw jël poids ñu dàqante yonente bi raw ko ne ko haadihi bi tilk waaw haadihi bi tilk bii daal ca boobee rek ba nga nekkee xale gën maa woy fi yaa ma rawoon te nag jël nga xam nga jël nu mu tuddati lef ni ko wala fi wax xam nga am lef raw naa la sëñ Mourou Mahfouz bu ñu ñëwoon fi ne day dàqante ne kenn ci waa këram dañu naan kii moom xanaa war nañ koo def li ne dara jéggal ma ci waxeen wi te sallallahu alayhi wa sallam mi bërëm lépp di dàqanteeg waa këram loolu woyef la ak laayante biir sallallahu alayhi wa sallam maa ngi jéggalu ci waxeen wi rek ngir bëgg li ñuy wax bëgg gën a leer rek da ngaa war a yaa dënn ak say dëkkandoo sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy royukaay bi am nañ dañuy wax ne am na ku ñàkkoon solo bañ ko daan sotti am sébbrit ak yu bon ci yoonu këram waaye ñoo dend kër di ko def bu ñëwee rek gars yi nar koo kii mu ne bu leen ko wax dara bàyyi leen ko rek ba mu yàgg kooko feebar yonent bi xëy benn bis ñaari bis gisul lu sébbrit yaag ñàkk solo yam fa daan sotti mu laaj waaw ana ki daan sotti yëf yi fii ñu ne ko dafa xaw a feebar rek moo tax mu ne moo tax kay fan yi sottiwu ko fi dama koy seeti ñu ne ko kii ku bon kii nga xam ne mosulaa def lu baax mosulaa yéene dara mi ngi jël yu ñaawam te yu settam yi di ko set sa bunt kër bi mu ne waaw waaye doomu aadama la mu dem seeti ko ca feebar ba mu ñëw waa ji ne ko mu ne ko maa la tax a jóg mu ne ko yaa ma tax a jóg ndax sama diine dafa ma dénk sama dëkkandoo ma koy toppatoo te nit nga bindeef nga yàlla la bind ci la tuube ne ko ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu annaka muhammadan rasulullah man nga xam ne yéene wul dara lu baax du ma def dara lu bon laay sot sa buntu kër defu ma ko ñetti fan yi nga laaj ne dama feebar nga ñëw di ma seet si yow yàlla la yónni kon ko xam ne kon nit ki dafa war a nga laa biir ak say dëkkandoo wala tasalul jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarithuni hadis wax na ko
mais yonent bi nee na Jibril dafa ne desul di ma dénk dëkkandoo ba ma defee ne far dana mujj ne ba dëkkandoo yi bu soo génnee àdduna mu donn la kon dañoo war a laayante biir dañoo war a yaatalante ak suñu dëkkandoo te adda al jaaru qabla daar la yonent bi waxoon da nga tànn sa dëkkandoo bala nga tànn ki ngay sa kër ndax dëkkandoo dafa li ñuy wax jàmm ci gën ndax bisu day bette kon loolu lépp lu ñu mën a wax lu bare ci yaa dënn ci wàllu xalaat wala xalaat boo xam ne doole rek man ni ma gisee mooy dëgg te da nga gisee dëgg la ci yow waaye keneen mën naa gisee neneen nangul ko nag te it xalaat bu génn bul xool ka ko wax ak fa mu dëkk ak ñam doon xoolal jëmmi xalaat ba fikra mu jarrada ba xam am na la njariñ wala amul la njariñ waaye diwa ko wax wala barab sàngam nañ ko waxee rek loolu amul ci solo li am solo rek mooy na xalaat ba am njariñ ci yow nga xool ko al xikmatu dallatul mu'min sallallahu alayhi wa sallam waxoon loolu ko nga xam islam lépp lañu ci jiitu xikma bi mooy sachet mooy xam-xam mooy gindiku mooy ak njub fu mu nekk rek fekk ko fa waaw bul ne ki ko wax yéefar la wala catholique la wala chrétien la juif la wala lu mën a doon rek yow xool ba xam ndax xikma ba amal na la njëriñ am déet bu doon am njëriñ te aramul la jëfandikoo ko te aramul yaa dënn mën naa nekk ci institution yi loolu moom du ma ci dugg ndax day ndurum mbirum politique waaye mënta ñàkk parce que institution yi ñoo ngi moom a ànd waaw dañ ca war a nekk dañoo war a yaante dënn seen biir xam ne mbooloo mi lañ fa nekkal yërëm nit ñi di leen déglu leen boole ci liggéey te xam ne ñoo tax ñu nekk fa damay wax ne institution bu ñu koy wax moo xam mairie la wala département la wala région la wala état la tabax yi taxut ak fas yi ak xar yi ak oto yi de nit ñee tax ñuy wax état kon nit ñoo ngi ne da nga la war a bàyyi xel te dañoo waxoon ne fukki xar benn yata leen di sàmm waaye fukki nit moom fukki yata leen di sàmm ndax message yi bokkul xalaat yi bokkul yar yi bokkul cosaan yi bokkul xam-xam yi bokkul kon foofu da nga fa war a yàddanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne nit ki lu ngeen def na ngeen ci boole yéene ju rafet ndax li husni li kulli imri'in ma nawa innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa kon da ngay war di yéene nit ñi lu baax ndax yéene wolof da koy wax sax ne néegi la borom bu ciy fanaan kon da nga non seulement da nga ko war di def di ko wax di ko jëf mais di ko yéene boole ci yàlla dogal nag Sénégal moom doy na war cool yi berne waaye am nañ yaante dënn lu mën di xew ba léegi dañuy ñaan yàlla aaral ñu loolu sàmmal ñu ko ndax fekk dañ fi fekk ñoo xam ne waa sunna lañ ñu fekk fi ay jullit fekk ñu tudd jullit fekk fi ñu am ay tariqa fekk ñu amut turuq fekk fi ay communiste fekk fi ay maoïste lu ne mi ngi fi fekk fi ay suufi nekku di suufi lu ne ngi fi waaye loolu lépp nag dañ cee war a sant yàlla te ñaan yàlla sàmmal ñu ko Sénégal da ngay gis génn kër goo xam ne ñii dañu nekk chrétien ñii nekk jullit bu dimanche ñu ànd dem tabax église ba am na ci suñ code bi petite code bi am na fi bu ajjuma ñu dem tabax jumaa ja ñooy tegandoo benn ndab di xeewlu ñooy jëlante seen biir di dencante loolu am na réew yoo xam boo ko fa waxoon dañaa la mënta nekk Sénégal am nañ fi président boo xam ne chrétien la xam ngeen ko Léopold Sédar Senghor lu tax sax ma ko ci politique mais histoire la parce que loo am ba jàll la di catholique yor Sénégal ñaar fukki at li ëpp ci Sénégal yi di jullit kenn mësu ko posé parce que catholique la moo ko neex nekk na catholique la ko tax a nekk moo ko xam ñun ay jullit lañ moo ñoo ko tax li ko boolewu nag Sëñ Fallu te mu indi coow lu bare bare mooy jumaa ji rek te lu ne wax nañ ko ci te dara boolewu leen lu jumaa ji la Sëñ Fallu waroon a àggale mu am problème ñu confisqué plan ba mu bëgg ca jot bu jafe na sax yoo xam ne du ma ci àgg sëñ Bachir mi xam ne li may wax ak man ñu baax ñi teew am na loo xam ne du waxi mbooloo waaye loolu rek moo leen boole Sëriñ Fall na ñaar ñiy wut réew mi ku ci ñëw ku ci wax lu jëm ci jumaa ji ka ci des wax ko damay ñaan ka wax lu jëm ci jumaa ji am bu ko ci kenn waxul bu ci kenn am dara am na sax kilifa gu ma ñett li ba ñu wéetee da caa xam nga kafam yooyu mu daan def di jàngale mu neex ñoom ñaar ñooñu ne bu ñu ñëwee li may ñaan ci borom barke borom barke mooy Sëñ Tuubaa li ma ñaan ci barke mooy bu ñëwee ñoom ñaar bu kenn waxee lu jëm ci jumaa ji kenn ko wax ko damay ñaan ki ko wax am li mu bëgg suñ ko waxee ñoom ñaar ñëpp damay ñaan ka ko njëkk a teel a wax mu am li mu bëgg suñ ko teelee wax ñoom ñaar ñëpp damay ñaan ka ko baamu ay yoon kooku am li mu bëgg te xam naa ne kooku la gën a ñor donc nga xam ne kon li ñu ci tënk mooy jumaa ji rek ko ñoroon ak àggale ko te jumaa ji toll noonu kenn du ko tàmbale bu àgg foofu nga koy toj xel xalaatu ko Cheikh Moussa Al Karim du tàmbale dara kenn di ko toj te tabax jumaa kenn mënu ko làmbutu loolu rek moo ko booleeg Senghor ne ko nekk tubaab lu mu def nee na ba Senghor ñëwee daf ko ne fii du ma fi wax politique kenn baal ma ci parenthèse bi damay leeral rek fii du ma fi wax politique li ma bëgg su fekkee ne su ma ko amee dina leen jàppale seen juma bi mais boobu jumaa sax mën wax juma lay wax juma bi naa ko am su fekkee ne su ma ko amee du ma leen jàppale seen juma bi yàlla bu moo ko am mu ne ko indi sa loxo ànd na ma ak yow fekk keneen kaa njëkk a jiitu ñëw wax ba àggal wax lu jëm ci juma bi am fuñ jaar jarul mu koy wax waaye en tout cas Senghor moom bi ñëwee juma bi la tudd mu ne ko nag tubaab lu mu def na ci ñaar danaa fexe ba indi la copie plan bi nga àggale juma bi mu teg ca am lu mu ko jox ne ko maa la ko jàppale ci campagne bi
bi mu toogaatee Senghor delloo ko ne ko def naa ko sama première participation ci juma bi loolu rek moo leen boole. tuuti littérature dégg nañ ko ci wax ju dul jeex ak lu ne waaye lii képp moo leen boole am na ci loo xam ne du waxi mbooloo. kon bu ñu kon loolu jural nañu ñaar fukki at yoo xam ne ngóor Senghor nekk na ko fi te di catholique te kenn mësu ko posé li tax ñu di jar teey kam doon xëccoolu mu di El Hadji Lamine Gueye di kilifa ko mag docteur en d'état jàngkat doomu Ndar jullit ko ñëpp xam ko lañ doon réeroo te fi metti woon loolu lu ne xew ca dem nañ ba déggoo non seulement waxuma dara déggu nañ waaye dem nañ ba boole seeni parti far fusionné UPS SOFI yow nekkoon fële ak BDS dem nañ ba boole ko muy PDS muy UPS kon nga xam ne réew mi bu ñuy dox ba àgg ci gis mburoog soow bu ñu dàq mukk ëllëg fondeek soow am fondeek soow mën na fi am ndax politique mel noonu dafa am xanaatu politicien bu mag bu ñuy wax Bismarck allemand daana wax ne politique dara ki leneen rek sax muy géographie rien n'est stable fii en politique sauf la géographie maanaam mantiqe place bi ñu koy defee rek moo ci sax waaye lu nekk ci biir rek mën naa soppi ko Sénégal moom fii Sénégal lay nekk Mauritanie fekk ko nord Guinée fekk ko féete ko sud Gambie nekk ci diggante bi Mali fekk ñu féete ñu penku loolu moom du soppi ko waaye lu nekk ci biir Sénégal nag mën naa soppi ko moo tax moom ci Allemagne la ko doon wax mais day valable fu bari mu ne dara saxul ci politique lu dul géographie rek te géographie sax léegi mu soppi ko ndax léegi réew mi dagg ci boole ci déer wala ñu dagg ci biir réew wala ay réew fédéré nekk benn kon daanaka comme nga wax ne la sabata fi siyaasa kon lan mooy meññeetum dal yaa dënn moom day indi ak dal tënk day indi ak dal day indi respect mutuel kenn ku nekk war a sa morom day indi wuute gi nga xam ne richesse la war a doon mais wartu nekk xëccoo wala noonoo ma gisee nii kii gisee nii kii gisee nii islam am boobu souplesse waaye ixtilaaful ulama rahmatun lil umma day dooleel loolu li ñuy wax renforcement des capacités day tax nit ñi seen possibilité li ñu mën a am gën a yokk ndax yow li nga am dama koy boole li ma am li kenn am ñu na nga mel ma nangul la ko nga nangul ma li ma am ñu seet la ñu jëriñ ñun ñëpp ñu boole ko defar suñu réew defar suñu diine kon loolu yaa dënn da koy indi day tax ku am sa xalaat mën koo wax kenn du ragal kenn ndax da nga xam ne soo ko waxee dañ la ko respecteel du ne rek bu ñu wax yow Mamadou Mbacke wax noppil kenn du déglu déedéet Mamadou Mbacke mi wax bu see nekk jëmmi Mamadou Mbacke déglu la muy wax ba xam rek am na la njëriñam déet hikmatu dallatul mu'min rek jël ko muy sa qaida la muy wax nga bu amee njëriñ en tant que la muy wax nga jariñoo ko waaye bul seet ka koy wax ak fa mu koy waxee ndax tey xool mbir yu kawe yi nag ndax sallallahu alayhi wa sallam inna allaha yuhibbu ma'alil umur wa yakrah safasifaha am na détails yoo xam ne jullit warta am googu jot jullit dafa war a am yëkkati ko himma loolu ngeen tuddee al himma nga xam ne da ngay am positif bu kawe am yitte ju kawe di seetlu lay jariñ te détails yeeg yu sew sewaan yi bu ci am soxla day tax nga dal day tax yaa dënn day tax nga am jàmm politique am jàmm sa jëmm am jàmm sa njaboot am jàmm économique am jàmm international adduna sax bu ñu jaawoon dënn jàmm am li indi coowal lépp rek mooy ni ma gise ko yow wala topp si ma wala féetale ak man waaye bu fekkee ne kenn dañ laa bàyyi ci la nga gëm ñu respecté la ko yow itam nga respecté mu li ma gëm ñu digg doomu jëflante war ma am kon jàmm rek ay am kon yaa dënn mën naa tàmbali ci nit ki ak njabootam ak koñam ay dëkkandoom am réewam ba ci àdduna sépp yaa dënn gi mën nañu cee dimbale sunu kilifa bopp gi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu bu ñu ci àggsee ak jàmm da nga gis ne yaa dënn ga ak bale ga dafa àgg foo xam ne yéeme na dafa am ñaar ñuy tudd ci ba ci muqaawa maam sax ni mu xeexe tubaab bi dafay ak yaa dënn da cay feeñ nga xam ne ba mu leen jeg ko ba ma leen a fayu da leen a jéggal jàmme bañ ne dafa daan wax ne sama yoon rey melentaan sax bokku ci rey melentaan bokku ci ndax mooy da amul dara ci anuf amul dara ci violence nga xam ne ñaar ñi faral di tudd ci la non violence muy Mahatma Gandhi ak Martin Luther King boo seetloo sëriñ bi du seen morom sëriñ bi na ci jiitu fuuf ndax ñoom boo leen seetloo violence leen mujjee Mahatma Gandhi dañ koo fetal mu yem fa mu faatu Martin Luther King dañ koo fetal mu faatu sëriñ Tuubaa lu ne defal nañ ko mën lañ ko himal xafidil maanii yughni anil madafii li kulli abdin xaashiin yatlubu xayrul xurumi sëriñ Tuubaa nag day meneen mbir beneen affaire la coofare sobare suñu borom la waaye damay wax ne koo xam ne da nga ne sama yoon rey melentaan sax bokku ci dañoo wax ne yi nga xam ne dañuy faral di kii di matte su ko daan laal du ko faxas loolu dégg ngeen histoire ba tey histoire bu siiw buñ ci nettali njaareem dafa amoon néeg boo xam ne dafa xawoon am ay fel lenn ci sama mbokki donc yi bu ñu fa ñëwee bu leen di matt dañuy faxasoo ko kii ak jut waaye sëñ bi du raf moom yi matt ak kii da leen di bàyyi rek ñuy def li ñuy def
ba am kenn ci njabootam ko laaj ne ko waaw bu baax ki daa am lu ñu bëggoon laaj waaw yii matte xanaa ni ñu ko yéegi yow da nga ko dul yéege noonu mu ne ko ni nga ko yéege laa ko yéege waaye loolu xam nga lu tax du ma rafet moo ko faxas mu ne ko ah ndax ku ñu ko baaxee woon ñu jël de mu ne ko bu la dara mattee nga koy faxas jamono ja nga koy faxas sa xel ca loolu lay nekk ko dem sa xel di génn ci yàlla nga xam jël benn laxda wala benn instant rek sa xel génn ko ci yàlla rek àdduna ak li ci biiram jëru ko nga xam lu ko mën di matt itam day bàyyi noonu rek loolu nee nañ moo firi itam di tax daawul am poche sama classe ki maag sëñ Mudu moom ma doon tudd soo doon compter fi ne ñaata poche la am xaw ma ñaata la daanaka mën na juróom-ñett wala juróom-ñeenti poche te su ma ciy dugal dara dama koy ànd ak loxo yi ba ci biir mu téye ko fa dala roppi loxo ba ndax bañ mu wadd moom mësta am poche parce que mu ne boo defee dara ci sa poche boo koy làmb jamono ja nga koy làmb sa xel ci loolu lay nekk kon dana am instant bu génn ci yàlla te adduna nag lu tax sa xel di génn ci yàlla nekkul ci àdduna nag ci biiram waaw kooku kenn du moom radiyallahu ta'ala kon kooku mooy dafa neutraliser la violence dem ba violence mënatu ci moom dara far ndax amu ci dara te lu ne def nañ ko man xalaw nii fil xufar sànni nañ ko dugg nañ ko ci pour lu ne la ngeen xam rek lu bëgguma ci dugg ndax di yëngal dënd yi ndax xam nga lu ne def na ko lu ne nettali na suñu maam ju tëdd ji maam Thierno bi ñu bisee ci bi ñu gisee Ndar ne ko Ibrahima da war ngeen a sant yàlla ndax dem nañ bi dikk noonu bi de lu ne jéem na ko waaye néewuñu ki néewul nag waxuma daal def leneen te noonu bi lu ne jéem na ko kenn du fi yéen ëllëg jaar rus de waaw dañ la ko kenn du fi yéen di jaar ëllëg rus de ndax noonu bi lu ne jéem na ko waaye néewuñu waaye teewul daf leen a jéggal afawtu anil aadai turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u ñu defal loolu lépp nga mënoon ko fayu mënoon ñaar sa borom mu faagalgal leen faagalgal seenu njaboot faagalgal seen lépp defoo ko nga jéggal leen kon kooku bu ñuy wax yaa dënn ak laa biir ci foofu nu mën a yem danaa ci indi yeneen misaal kon bu ñu agsee woon ci sëñ Tuubaa naka lañ ci mën a gis tuuti ci ni mu dégg ak yaa dënn ak ni mu ko wanee ngir njëkkanteeg waxtu yi xasiidaam ko siiw ngeen xam mu di Matlabul Fawzayni nga xam ne damay wax mooy feuille de route sëriñ bi waaye feuille de route sëriñ bi ngeen bala mooy xarit tariq sëriñ bi nga xam ne ci la bëggoon booba Touba nu mel projet Touba ni bëgg mel ko xam ngeen ko ba tey yéen a ngi koy jàng bu baax xam na ne loxo yi may sëriñ sax du ci ñàkk ñoo xam ne seen moom la ñuy jàng la ca doy waar mooy xam ngeen sëriñ bi da ko def ci uslub ñaan maanaam siixatu du'a ñaan te ñaan dafa garaaw damay wax ne ñaan lu tax mu garaaw mooy da nga xam ne mooy da ngay lu nit ki ñaan mooy def yàllaay def da ngay sàkku ci yàlla mu def mbaa mu bañ a def te loolu dafa garaaw yàlla mu dañuy wax ne bu defee maa tey lay signé kenn mënu ko dara innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun bu àdduna sépp daje woon tam lu ca mën dara lu yàlla def loo ko ji bañ xasal dana am lu mu dogadul soo ko tey jéem xam ne du laahu def naa la ko noonu la ko Cheikh Moussa Ka waxee dëkk boobu nga xam ne dafa nee na da ko sanc dëkk bu yàlla aar la ci lépp lu dul noona ak lépp luy tax a ragal ngir dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu dekkal mu tax mu sanc dëkk boobu di Touba mu cay ñaan nag boromam di ñaan yàlla musal nit ñi ci aw ayam moom Sëñ Touba ay mbokkam ak i jaambur jullit yéeg yéefar yi yàlla musal ci ayu Sëñ Touba mu ne yàlla musal waqi adaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kafiran bi zaynaba Zeynab xam ngeen ko doomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci barkeem kon nga xam ne fii tam ba tey ñi fi nekk di weddee ka coow naan tabarruk ki nit dafa aram xamuñu lu xew ndax la ñuy wax lépp Sëñ Tuubaa la gën a xam te bu aramoon mbaa muy biddaa mbaa duñ ko def kon Sëñ Tuubaa du ko def Sëñ Tuubaa lépp lu laal ci Yonent bi rek tabarruk na ci waaw doom yaag soxna yaag téere yaag léppam rek tabarruk na ca seen barke radiyallahu anhu muy wax fii nag waqi adaya moom ak loram moom Sëñ Tuubaa yàlla na ci yàlla musal mbokk yi ak jaambur yi ak jullit yi ak yéefar yi kon kooku bëgg bien que xam na ne amul lor waaye waxinam la ak baaxam ak njàngaleem radiyallahu taala anhu di ñaan yàlla mu def Tuubaa mu mel ni turnam wa ci àjjana dem ba ca biir wa salliyan alayhi afdala sala wa alihi wa sahbihi dhawi sila dem ba ca biir mu ne wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara waaw loolu ñaan la boo xam ne da koy dëxañ ci biir ndax Sëñ Tuubaa dafa xam ñaan te ñaan dañuy wax ne mooy muxul ibada am na ñuy wax ne sax al ñaan mooy al ibada yàlla imam Shatibi al ñaan mooy al ibada ndax salaa gi nga xam ne moo ëpp solo ci arkaan islam bi maanaam du'a lay firi loolu jàngkat yi xam ngeen ko bu baax a baax moo tax sëriñ bi li muy def da koy def formule ñaan te li muy ñaan mooy lu mu bëgg te am na fenn fu mu wax ne wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani maanaam lu ma soxla ci sama borom rek day ñëw ci saasa kon te nit ki doo ñaan loo bëggut kon li muy ñaan lu mu bëgg la
te bëgg na ko ñaan na ko yàlla def na ko ba noppi waaw ndax ma rumtuhu min malikin te xam ngeen in qaada gis ngeen shakl fi'la bi mu jël wala aussi in faala mu nga in qaada bil an yi ca saasa lay daal di ñëw waaw kon bi buy ñaan yàlla musal nit ñi ci loram loolu am na ba noppi ku ne xam ne Sëñ Tuubaa amul lor xanaa kay nit ki yaay ñàkk ndimbal bañ ko jublu waaye Sëñ Tuubaa mu amul lor waaye teewul ma ngay ñaanee na yàlla musal nit ñi ci loram wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farsuqhu hudan aw maala nga xam ne da ngay xool nu mu tuddati bi ci nekk sajan bi ci nekk ak ni ngeen ko wax yéen doon ko aw maala aw zaara wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara tibaaq bi ci nekk wala jinaas taam nga xam aw zaar bii ala nekk jàmm wizr aw zaara di fi'la aw zaara nii moom ziyaaram loolu yéen a ma gën a xam la ci gën a doy waar muy ñëw ba tey nga xam sëñ buy wax day mel ne raisonnement bi ngeen baal ma ci wax li muy wax day am progression day gën a day tàmbalee ci lu simple lu woyof di gën di jëm ci la gën a doy waar dem ba ca biir nag mu ne ngeen baal ma ci waxe bi damay net li waxe sëñ bi ku ma saaga mbaa nga ŋàññi ma yàlla nga ko may ak tuub ak jébbalu wa kullu man chatamani aw laama fa hablahu tawbata wa istislaama booba réseaux sociaux yi xewagul kenn ku doon da nga xalaat saaga sëñ Tuubaa kenn xalaatu ko waaye ma ngay anticiper di jiitu jamonoom di wax képp ku ma saaga mbaa nga ŋàññi ma yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga baaxee ko ak tuub ak jébbalu xam ne dafa xamul rek waaye bu xamul doon du ko ci fekk képp ku ñaaw njortu ci man na nga ma soppeel xolam ba mu jubloo dafa xamul li xew rek waaye fi njariñ rek fi nekk fa kullu man asaa dannahu biya fa li yaqallib qalbahu ya rabbiya kooku loolu fi la yàlla mën a yem gaa yu bari boo leen saagoon baa nga ñaaw njort ci yow bu leen jegee dañ leen ngàdd sax mbaa ñu ngàddulu la kii dafa réew dafa ma yab dafa ma bañ ndox muy waaw waxuma la nag nga jégg leen di la ñaanal far kooku yàlla na ci la mën a yem daal ne yàlla na nga musal àdduna sépp ci sama lor na nga musal ci loru àdduna sépp waaye na nga leen musal mën tamit ci sama lor nga xool tawazun équilibre bi wal teg fi nii ada jamii al alamin wal teg fihim adaya ya rabbi amin daal nañ yàlla nag musal ci loru seytaane ak ña bokk ak moom parti ak képp koo xam ne bëggul sa jëmm ji yàlla nga musal ci aw loram yàlla nga ko bijji jëmale ko ci keneen lu gaaw a gaaw ku dul man wal teg fi nii ada jamii al alamin wal teg fihim adaya ya rabbi amin wal teg fi ni dahra ada shaytaani wa xisbihi lbaaxina fi l awtaani wal teg fi ko anni kulla shaxsin lam yurid wajhaka fasrifu sarian id yarid képp koo xam ne dafa jublu ko yow da nga ma ko dàqalam ci lu gaaw mu dem ci keneen te bañ jublu ci man kon loolu def naa ne yaa dënn ak laa biir ak yeneen nit ñi lu baax fi la mën a yem wax naa ko sànq ci wax ci wérd yi ne képp koo xam ne wérd wu murid taalibe bi di mën di wérd moo xam murid la xaadir la tijaan wala ñeneen ñu dul ñoom dana àgg ci yàlla bu ko sellalee te dëggu ci moom ndax ñoom ñëpp ñu ci dëgg kon ñoom ñëpp la nangu a'immati fi fiqh Maalik al-Ali am na fu mu ko waxee Maalik tudd Maalik Shaafi'i Ahmad Hanbali ñooy samay fiqh ñooy samay imam ci fiqh nga xam ne kon ñëpp la adapté ñëpp la nangu ni ñu leen yàlla defal loolu boobu tolérance ak boobu ubbeeku ci fi lañ mën a yem ak loolu lépp nag tubaab yi lu ñu def la ko jàpp la gën la sa jaboot gën la sa biir bokk gën la sa liggéey jotewoo ñoom dara lu dul da ngay wax rek kalimatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu waaye teewul ba nga noppee ci ñoom ba nga liggéey li ngay liggéey am lu ci yàlla jublu woon ba nga am la nga am da nga leen a jéggal te mënoon a fayu te fayu ko ci gën a garaaw mooy ñaanal leen bu dee ñaanal ñu alko rek ñëpp ñu tali alko ndax lu mu ñaan yàlla def ko waaw waaye nag teewul da leen a jéggal ñoom ñi nga xam ne dañu leen tuddi al mustamiroon wala ñu tuddi al mustadmirin wala al mustaxribin ndax li ñu ëpp tadmir la gën a jege ak xaraab ci imaara waaw al ghusa al mustadmirin waaw awil mustaxribin waaw ñi nga xam ne tey ñaanuk Sëñ Tuubaa ci jéggal noonu yi du woon noonu tubaab yi rek amoon nañ noonu ci biir réew mi itam yu bari lool sax duñ ci tudd kenn nag ngir war ma waaye bari nañ xam nañ ci lu bari amoon nañ ne waaye teewul ñëpp la jéggal waaw afawtu anil aada yi turran moo tax sëñ bi dafa garaaw lu ñuy waxee jéggal naa noonu yëpp nag kon bu ñu jàppale rek bu ne noonu yi tubaab bi laaj jublu tubaab bi ci lañ waaye ñeneen a ngi ci woon tam nag waaw du ma ci tudd kenn waaye alhamdulilah rabbil alamin xam ngeen ni lu bari xewoon na fi waaw waaye nañ jégg boobu dafa ñaan yàlla jéggal ñëpp radiyallahu taala anhu ma ci indiwaat yeneen li ma tuddee al jamia al xadimiya
université Cheikhul Khadim bu mag bi ñetti franc yoo xam ne dañoo def ay jëf yoo xam ne mën nañ ko dugal ci ubbeeku gi ak yàddand gi muy al franc al ibrahimi loo xam ne xew na ci njabootu maam Cheikh maam Ibrahima moom Thierno Ibrahima Fati ci ay tur ci njabootam xew ci njabootu Cheikh Mamadou Mourtada ci ay tur ci njabootam xew ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal ci ay tur ci njabootam te yooyu yëpp di foroo minal jamia al xadimiya kon al jamia al ibrahimiya bi Cheikh Mamadou Mourtada bu ñu ci tàmbalee Cheikh Ibrahim ndax mooy kilifa gi mooy waajur wi bu ñu ci tàmbalee da ngay gis xam ngeen ko ñu xam ko njabootam gi dama leen tudd radiyallahu anhu di ziare leen Muhammad mu ngi ci Hamza radiyallahu anhu Miqdad Cheikh Ousmane Cheikh Khalid Cheikh Zoubair Cheikh Abbas muy saxaaba ya kon da nga xam ne kon moom tajaawuz na mbokk yi kete dépassé na ñi ko waroon dépassé na ñun jamono tel tudde ci saxaaba ya loolu ak yàgg na ak ubbeeku mën na ko weesu am na ñeneen d'accord waaye ñii am na ci tur yoo xam ni boo ko déggee fii li nga ko déggal fenn bariwul te ñu ngi koy jàng ci téere yi xam leen ñi bokk ci ahli badr ñi nekk saxaaba yi ñi bokk ci sax al mubashiruna al ashara bil janna waaye ñi leen tudde ay doom ci réew mi bariwul nga xam Cheikh Ibrahim ni mu defee anticipation ak ni mu delloo yëfi ci cosaan la am beneen bu ñu mën a jëlee beneen misaal ndax loolu lu ñu mën a jëlee ci faral Ibrahim yi la minal jaami'a al xadimiya mën nañu fa jëlee yeneen yu bare bare mais dama toll fii rek tëdd ci muy ay misaal Cheikh Mamadou Mourtada al mujahid al akbar boo seetloo liggéey bi mu daan liggéey ci bitim réew ak daara yi mu daan sanc mosu ko tudde kër Sëriñ Tuubaa kër islam la ko daan tudde wala kër yàlla kër l'islam ak kër yàlla te bu ko neexoon tudde ko kër Sëriñ Tuubaa bu ko neexoon tudde ko kër Sëriñ Mourtada ndax mooy Sëriñ Mourtada mooy Sëriñ Tuubaa te kon tam kenn du ko soppi kon ba léegi kër Sëriñ Tuubaa lay nekk wala kër Sëriñ Mourtada waaye mosu ko wax day wax nañ ko tudde kër yàlla wala nañ ko tudde kër l'islam loolu ak ubbeeku la loolu ak tolérance la ñu fekk ci këram ay tur ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam loolu ak ubbeeku la li may wax infitaax aw tasaamuh tasaamuh bu jëm kaw da nga fay fekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Muhammad la tudd da nga fay fekk Isa da nga fay fekk Muusa da nga fay fekk Ibrahim da nga fay fekk Ishaq da nga fay fekk Ismaïl di ay yonent yoo xam ne jiitu nañ bu yàgg a yàgg Isa mooy yonentu chrétiens yi xanaa ko bañ nit doo ko tuddi doom xanaa ko mën a wax dafa bañ chrétiens yi su leen bañoon lu leen tuddi seen yonent doomam Muusa mooy yonentu juif yi xanaa doo wax dafa bañ juif yi bu leen bañoon lu leen tuddi doomam te suñu rakk yi tedd yi baax tubaarka la ña nga fa loolu am njàngale la jublu woon damay wane ne day fee yoo xam ne dañ koy romb te duñ ko seetlu te muy message yu profond bu ko àdduna xamoon danañ xooleen jullit yi beneen xoolin danañ xoolee murid yi beneen xoolin ndax dañuy jàpp ne jullit fi tam moo ko takk ay bomb di rey nit ñi ak jàmmaka dégg saaga nit ñi ko ñu def paaka jam nit ñi te loolu sunu sëriñ bii ne woon na yoonam wi rey mel dara sax bokku ci maam Thierno lim réalise bi lan la ma si def ci violence loolu ñu ko daan tooñ rek suñu mbokk yi ko daan tooñ sama mbokki yooyu rek nga xam ne tabarkalla alhamdulilah kon Cheikh Mamadou Mourtada bu jëlee njabootam tuddi leen tuddi yonante yi te loolu mën nañu koy wax ci kër Cheikh Mamadou Bachir fekk nañ fa Moussa fekk nañ fa Ishaq ñuy ay yonant mën nañoo wax ne kon kooku da leen a bañ kër kooku kon tasaamox amudi boobu laa bëgg a wax nga xam day jëm kaw dem ba ca yonante ya dem ba ca saxaaba ya kon foofu ubbi ko foofu la mën a fekk génn na ci lenn ci daara yi lii génn ci daara yi borom daaru bi bokk ci daara yi Sëñ Tuubaa yi lii génn ci daara yi Cheikh Mamadou Mourtada bokk ci daara yi Sëñ Tuubaa yi Cheikh Mamadou Fadal bokk ci daara Sëñ Tuubaa yi nga fay fekk Cheikh Ahmadou Rafaay di borom xam-xam bu mag boo xam du sénégalais du africain Cheikh Ahmadul Badawi borom tarixa bu mag yor tarixa bu mag boo xam ne ci Moyen-Orient xam nañ ko fa mu am millions yi ay taalibe bi Chérif Fanta Mali nga xam ne toogoon ne fi ma toog defe naa ne am na fi daan waxtaane kañ ko tuddee Chérif la bu mag bi dëkkoon ci Guinée mos ta ñëw Sénégal sax far ñi ma leen tudde ñëpp kenn mos ta ñëw Sénégal far xëy na Cheikh Chérif Fanta Mali sax bokk nag Sëñ Fallu jamono mais ñee ñoom dañoo jàllal bu yàgg-yàgg te du ñuy yonant du ñuy saxaaba te teewut am na ouverture tudde leen am na infitaax tudde leen am na tasaamox tudde leen te loolu mi ngi ko nampe ci madrasal ibrahimiya moom mu nampe ko ci al madrasal xadimiya ndax benn madrasa bi rek wala benn jaamia bi la jamono ji nag dafa am lu xew yu bare bare xew na waaye mën nañ caa tënk tudd rek li ñuy wax les réseaux sociaux lu bees la lu doy waar loo xam ne mi ngi bëgg tas àdduna léegi nag am ci lu xew loo xam ne moom dana am lu ma ci proposé ba dama tëj ndax liñ ciy def ëpp na yi fi mam na ëpp na te mën naa ñàkk waaw mën naa ñàkk te mën nañ koo faj nag mën nañ koo faj kon loolu ma kon damay dellu si kon daanaka tomb bi jiitu avant may jeexal mooy rek li ma waxoon ne day nekk ay xalaat yu ma leen di proposé
gannaaw ma door a tëj xalaat yi daanaka ñaari xalaat rek laa ci doon wax. benn bi moom yéen a ngi ci maa ngi ci waxtaan sànq ak sëñ Ahmad ne ko li ngeen di génn fii dafa am solo lool ba bu ñu sañoon da ngeen koy tënk bind ko di ko wattu mu ne ma ñu ngi ci ma ne ko alhamdulilah rabbil loolu laa la woon xam naa ne fardu njaboot gi àgg nañ ci loolu ak ñi saytu liggéey bi danañ àgg ci di ko denc ak support yu bokkul moo xam ay disque la moo xam ay clé USB la moo xam ay bind abi nasan nag di ko garder ndax njàngale mu rëy la dañ leen ci ndokkeel nag ci ubbiku ngeen ci am ndax li may wax tasaamu am ngeen ko ci ndax dégg naa fi sax nit ñu bari ñu fi jaar yoo xam ne seen ubbeeku moo tax ngeen nangu leen woow fii waaw loolu kon da ngeen di wane ubbeeku maam Thierno ubbeeku daaru ubbeeku islam ubbeeku yoonu murid ndax spécialiste yu dul jeex yu wuute fu ñu jógee ñëw nañ fi te loolu day dundal islam mooy kon yéen a ngay dundal loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne al hikma dallatul mu'min kon loolu yéen a ko ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax kon gannaaw loolu yéen a ngi ci moom du ma ci sori yéen ngeen ci gën cee góorgóorlu gën a dajale li ñu fiy wax. ñaareel ba mooy dama doon proposé ñun dong yi ñu wut ay commission rawatina ñaari commission yoo xam ne benn bi dama ko tuddee commission d'identification benn bi ma tuddee ko commission de correction. loolu mooy lan identification yi mooy gone gu réew gu tekkiwul dara toog sa kër wax lu la neex ci kilifay jàmbur ba noppi nëbbutu da ngay soit da ngay muur sa kanam wala nga wut prénom ñu wut ñu leen di identifier nga xam ne dañuy spécialisé ci mën nañ ko am ndax murid yi lépp ngi ci fii taal bii ñi fi nekk lu nekk ngi fi daaru capacité yu ne am nañ fi mën nañu fexe ba identifier leen ñi koy wax suñ ko identifier nag beneen commission ba leen di corriger nag fekk leen fa am fu njaar ak ñoom ndax ñi tontu ci xam-xam ñi ngi tontu waaye dafa am baadoolo yoo xam ne li ñuy def du xam-xam jëruñu tontu ñaari dee yi rek ñoo fi nekk débat ak duma waaw débat ak duma kuy wax lu baax nag di wax lu mën a dégg mën nañ laa bàyyi dafa ak yow débat waaye ku yaradi ko nag wala nga soxor wala nga añaan wala nga réew dañ la war a duma yoon wi biñ bàyyee duma rek la ñu bëgg tàmbale yàpp te duma gi ci la dafa am ñu tekkiwu dara ñoo xam ne foog duma rek mooy tax parce que jëruñu débat duñu nawle la ñuy wax du xalaat parce que débat ki ko yar mooy ki wax idée boo xam ne da koy défendre di ko argumenter koo kaa jaral débattre te day ku baax te Sëñ Tuubaa kenn du baax di ko contre ba ngay wax ci moom lu ñaaw ku tekkiwu dara nag soxor añaan te li may wax ci Sëñ Tuubaa day wala bal ci ñeneen ñi du ci Sëñ Tuubaa rek ci ñu baax ñëpp lañ koy wax sallallahu alayhi wa sallam copp dañ koy wax bërki démb rek maa ngi seetaan idée yoo boo xam ne ka koy wax cosaanam jullit la la mu ca bëgg a saxal mooy yonent bi amut Muhammad n'a jamais existé ay imagination la yu def rek di ko jéem a argumenté nga xam ne yooyu dañuy li ñuy wax ci sëriñ beeg njabootu sëriñ beeg nit ñu baax ñëpp ne dem na ba mam goo xam ne sëñ Bachir loolu di ngeen cee war a taxaw ngeen fexe wut commission d'identification ku fi waxati lu noonu ñu fexe ba xam la bu ñu la xamee nag am fu jaar ak yow dootu nekk débat parce que boo leen ay ragal lañ bu xat yoo xam ne kenn ñi mu ci débat ndax li ñuy wax gëmuñu ko wóoluñu ko dañoo bëgg wax lu ñaaw rek te it nag da ci am ñoo xam ne dañoo bëgg dégg boroom xam-xam yi àdduna sépp ñu tëgg ko ci juróomi nit Ibnu Taymiya Albani Ibnu Baz Ibnu Uthaymin Muhammad ibn Abdullah ak Muhammad ibn Abdul Wahhab am na ñu koy def du ñëpp ñii ñu baax lañ ñun duñu wax mu kaddu gu ñëw jëmale ko ci Ibnu Taymiya mbaa ci Albani mbaa di Ibnu Uthaymin mbaa Muhammad ibn Abdul Wahhab ñu baax lañ borom xam-xam lañ waaye ñeneen ñu baax a ngi fi yow nañ leen nangul seen baax ak seen xam-xam dañ ñu nangul suñu baax ñu baax ak seen borom xam-xam waaye saxu Albani saxu Cheikhul Islam Ibnu Taymiya ku dul ñoo ngi rek doo dara na sori bakkan ak yu kenn xamul ñun waaru nañ bu yàgg waaw Ibnu Baz ku baax la Ibnu Taymiya ku baax la Ibnu Uthaymin ku baax la Muhammad ibn Abdul Wahhab ku baax la waaye ñeneen a ngi fi ñu baax maam Cerno ngi nii ku ko gën sëñ Daam Abdourahmane a ngi fi ko gën sëñ Mat Jaw Paxa koo gën sëñ Matar Bintaloo koo gën sëñ Mbàkke Buso ko gën sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ko gën sëñ Afiya Mbàkke sëñ Mohamed Dem ak ñeneen ñoo xam ne ci madrasal xadim yi bii lañ génne nga ne leen fi ñukk nag duñ dara tekkiwuñ dara xamuñu dara lu Ibnu Baas wax rek lu kii wax rek mooy am loolu foo ko teg te ni ñu koy wax ci sëriñ bi noonu koy wax ci ñeneen am na ñoo xam sax la fa ñuy àgg ak ñeneen ñu fi àgg ci sëriñ bi te kenn ci ñemewul débat koo ci ne kaay toog ñu wax mu daw ndax li ñuy wax teguñu ko fenn sarax bi ñu leen di jox rek ak xont ba la ñuy duufal xont ba rek ndax ñoom ñii ma wax dañoo ami taalibe yu am pétrole di leen xont saa bu ñu teggee xont bi rek baa ñu wàññi ko ñu wat sikki bi mbubb yu cëkk yi saa bu xont bi wàññi ko rek ñu guddal mbubb yi sikki bi ñu ñàngal saa bu xont bi wàññi ko rek ñu wat sikkim bi te ña leen di xont dégg nañ ci bu yàggul koo xam ne dem na jënd équipe football ay milliards Mamoun Mbacke mii di wax ak yéen li muy ñàkk solo musuma dugg stade man waxuma laa di jënd ab équipe te ku ma gisoon ci stade bi mag sëñ Bachir bi nga ne ah waaw sama gars yi lu xew sëñ Bass dama ngi ci stade ba
waxuma laa nag dama jënd équipe football ci ay milliards te doo dégg ñu tudd ko te xam nañ ko waaye nag ñoo yor xont bi boo ko tuddee rek ñu dagg xont bi waaw kon nga xam ne da ci am yoo xam ne ay reewande la du xam-xam du jub du bëgg lu baax reewande la ak soxot bu ko defee sëñ Bachir bis bu ngeen taxawalee comité de correction yooyu comité d'identification nga xam ne la ñu temps yi da ngeen di fexe ba kii wax mooy kan ndax booy wax dara te ñemee ko feeñal kenn téyewula di waaye da ngay dugg sa néeg wala nga dugg sa kii enregistré loolu neex wax turu prénom wala nga muur sa kanam saaga nit ñi wax lu ñaaw denc sa bàyyi ci côté ci saaga bàyyi jàmbur denc sa sëriñ di saaga sëriñu jàmbur loolu du mu xel nit ku ñite sax du ko def te dafa xew fi ne ba nga xam ne dafa mel ni dafa màmm li koy saafara nag mooy duma rek da ci am ñoo xam ne boo leen wooyee débat du ñëw fexeel ba identifier ko fekk fu mu nekk duma ko soo ci duma kenn ñaar rek dootoo dégg ñu wax ñu baal ma ci waxee nag waxi daanukat rek da ci ànd léeg-léeg waxi daanukat rek ndax àdduna suñ bi àdduna si yëf yi dafa ëpp fi ne waaw dafa àgg foo xam dafa ëpp maslaa mi dafa ëpp noppi gi dafa ëpp te mën naa saafarawu lu yomb la mu ngoog bu ko defee rek ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax bëgguñu ci gën a xabawal ndax yëpp yu fi yaa ngi gën a jege xanaa li ñuy tëjee rek sëñ bi ndax bëgguñu jotaay bi gën a yàgg suñu sëriñ ba Cheikh Mouhamed Fadal dafay mës a ñëw am ñaari bayit yu ñu defoon ci maam Thierno radiyallahu anhu ma gis ko jamono yi nag man tam ma jéem a man sax du ma waykat waaye dama dem ba daax léeg-léeg ma barkeelu ca loola man tam def ay bayit xam ngeen ñaari bayit yu siiw yooyu ngeen xam ataytu ilal mi'ta'i fi daarihi al-mu'ti li yashkuwa shakwa al-qabd minni bil basti hamid al-khisali thabit al-ja'shi ummatin halifi nada fi haliya al-khasbi wal qahti waaw loolu dégg ngeen ko ba tey Sëriñ Fall la ñëw ne fi ne damaa ñëw ci tab bu mag bi ci këram gi muy Daarul Muxti ngir jooyatu ko jafe-jafe jamono ak xat-xati jamono ndax moom lu jamono xat-xat tam rek moom mi ngi taxoo xéewal mu ne kii ma ñëw nag ku rafeti jikko la léegi ni mu ko wane ku jàmbaareel te sax ci lim nekk kon njàmbaar gi ma doon wax bu fi nekkoon dana la wut ay commission dafa am genn góor bu saf xorom ndeysaan ku ma daan nekk li xam naa ci waa daaru la mais dafa nekkoon Daaru Salaam moo turoon turu sax da ngeen ko xam ne daan def jamonoy guerre ba day ñëw ci borom daaru ne ko dégg nga dépêche wax tey de mu ne ko dañu waxati mu ne ko dañoo wax ne daal allemand yi dañoo dem fekk benn dëkk boo xam ne dañu fa jàpp juróomi téeméeri jigéeni française yu toll diggante ñu rendi leen ñëpp xotti seen i biir mu ne ko waa góor diw may naa law fas mu ngoog boog dama ko bu ñu tudd waaye mu ngoog boog kon li may wax ko lu am la kon naka ndax ñooñee lu tax xam lu tax a sëriñ mu ne ko am na ñooñee kat seen maam ya lañ bëgg sama sëriñ bu ñu ko amoon dama toog fii tey bàyyi sëriñ Sakho wax na ko xamoon naa ko ci Daaru Salaam may na loolu nga mu ñett dama dañoo rey juróomi téeméeri jigéen fi tam góor gën neen li may wax dara dégguma dara dama bëgg lu ko neex di damay kaajee yàlla rek dañoo jël juróomi téeméeri jigéen yu tollu diggante ñu rey leen xotti seen i biir mu ne ko waaw góor almaañ yoo ko def tubaab bi mu ne ko waaw góor dana la may naa law fas xam nga lu tax ñooñee kat seen maam yi li ñu bëgg sama sëriñ bu amoon dama toog fii tey mel nii mu mel wala léeg bu ñëw wax ko mu ne ko may naa lam sàq te góor gi nee na dégguma dara kat damay kaajee waaye réaction bi ngay xam bëgg Sëñ Tuubaa ak ni mu réagir xam ne kooku bu fekkoon fu ñu waxee Sëñ Tuubaa lu du noona ab armée lay formé kon waaw du yem ci rek du ñu identifier ay kii waaye day armée lay formé ndax dana ko saafara waaw mu ngoog bu ko defee léegi ni ko Sëñ Fallu xam ne ko sabitil ja'shi waaw sabit ummatin xalifi nada fi xaaliyal xasb wal qahti day ku dëgër koo xam ne nation la xeet la ci yaatoom ci xam-xamam ci yaadënam umma la inna ibrahima kaana ummatan yàlla ko waxoon ci turandoo mu tedd wa loolu Sëñ Fallu def iqtibaas fii xalifi nada fi xaaliyal xasbi wal qahti dafay taqoo xéwal moo xam nawet mooy noor nga xam ne waykat ba dox rek tooy nawet la tooy noor foo dëgg foofay bucc waaw maam Cerno dafa taqoo xéwal loolu ak cant la te loolu li ko may mooy liggéey loolu li ko may mooy positif loolu li ko may mooy yitte ju kawe moo tax ma barkeeloo man tam nag ca loola daal ne dama ñëw ci dëkk bi nga xam ne damay sant yàlla dama koy tënk ci wolof door jàng xasida rek tëjee ko dama wax ne rek yàlla mi borom aras di borom bindee fii moom lay sant ci moom lay wéeru di julli di sëlmul ci soppe ba ka nga xam ne mooy borom jàpp ndal ga dañoo ñëw tey Daaru Musti bi nga xam ne ki ko tabax mooy kii mbokkam lu baax axul birri mbokkam lu baax Cheikh Ibrahim bi nga xam ne yoonam wa mooy yoon wu jubba mooy borom xam-xam ba mooy fóore ja mooy ku tedd ka mooy ku yaru ko te mën a yare mooy liggéeykat bu mag ba mooy tabaxkat bu mag ba nga xam ne lim tabax kenn yi dafa dëgër te sax mooy ki nga xam ne moo yoroon secret Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa mu tedd mi mooy ki nga xam ne moo yar mbooloo mu dul jeex
ci dabt wa tadqiq njàng mu leer njàng mu set njàng mu sell. Cheikh Mouhamed Fadal daan wax waxam ji siiw jooju ngeen xam maag sama mag ju baax ja Cheikh Ibrahima dañoo yar bañ na nar mu jàngal ñu bañ na ar mu yoñu bañ na jar mu ne ko xuma ci leen de waaye saja bi mu mokk na saja bi mu mokk na dañoo yar bañ na nar mu jàngal ñu bañ na ar mu yoñu bañ na jar waaw te mbooloo la ko defal ñoom ñaar rek da ko tudd boppam tudd Cheikh Moustapha waaye mbooloo la ko defal moo tax ma ne dafa jar mbooloo mu dul jeex dafa créer ay projet ay tool ak liggéeykat yoo xam ne dafa barkeel tey ànd ci développement adduna ci barab boo xam ne daanaka dafa dara nekk foofu loolu ay garab ak doy waar rek kooku nga xam ne mooy përëgum Sëriñ Touba dama ko waxee adudul ayman moom lañu ren di ci bëgg Sëriñ Touba al adudul mazbuh fi hubbi cheikhina sëñ bi ko wax al mazbuh fi hubbina la ko sëriñ bi wax kon mooy përëgum ndey joorum sëriñ bi mooy jàppale sëriñ bi lam yu xaalif nii laa fi sigarihi wala fi kibrihi am na fu ko sëriñ bi waxee waaw kooku nga xam ne nag bi mu koy mooy suñu modèle maanaam bu ñu doon wax murit modèle bi mooy Mame Thierno bimtiyaaz loolu ma koy wax fudul fii bu ñu doon seet ku génn ci madrasal xadimiya awel jaamial xadimiya bimtiyaaz Mame Thierno la ñuy wax ma am na ñeneen ci génn ñu bëree bëri waaye bu ñu ko tuddee rek mu doy sëkk ndax sëñ bi lim génn lépp ay tànneef lañ waaye bu ñu doon tudd tànneef bu ñu tàmbalee ci Mame Thierno rek mën nañ cee yem moo tax mu ne an namudajul akmal ku xam boppam la ku jàmbaare la ku xereñ la ku taxoo xéewal la dafa ba sowee woon na France Mame Thierno sowee na France xam nga li ma bëgg a wax am na jamono France am problème alimentation kii yëf ay sàqal li ñu jox fi yoo xam ne moom la armée bi dina jéeg ak nit ñu baree bari mooy ki nga xam ne moo wattu secret Sëñ Tuubaa bi moo doon aar njabootam moo leen wëroon ak secret boo xam ne sopp leen ak bëgg leen ak ñewent leen la leen téye ba sëñ bi dem ba dellu si te dara xormbitu ci mbooloo mu bari génn ci daaraam ji ñoo xam ne dañoo génn ci daara ji dem di juble ñu ngi yaroo nag ci géej gi nga xam ne waajuram bu jigéen mooy soxna Faati kooku dama ciy naw bu baax di ndokkeel sëñ Bachiru ndax téereem bi dafa ko tuddee Cheikh Ibrahima Faati fi ayaamihil xaalida may wax ne loolu da cee am jàngat bu ma ci def ci titre bi rek ndax xam nga culture arabe day culture zakari yi maanaam dañuy favoriser góor arab kenn du ko dakkatal ci yaayam doo dégg fi ne mukk nga dégg ñu ne Muhammad ibnu Xadijatu bintu Amina Muhammad ibnu Amina bintu Wahb doo ko dégg Muhammad ibnu Abdullah rek nga dégg te pourtant Xadija ko jur Amina ko jur de te siira dañuy wax ne siira li muy bari ñaari mbir képp la ci téere yëpp d'accord muy moom ku tedde ko sallallahu alayhi wa sallam Muhammad la tudd ñaareel ba Aminatu bintu Wahb mooy yaayam yi ci des yëpp amay wuute Abdullah baay jeeg màkk gi mu juddoog fi mu bokk ak bis bi mu juddoog weer weeg lépp am nay wuute waaye li ci ñëpp d'accord mooy Muhammad la tudd te Xadija bintu Amina bintu Wahb moo ko jur mais doo dégg ko ci dàkkental parce que culture arabe la xam nga ni ngeen ko xamee sëñ Bachir yéen jànkati arabe yi ci culture arabe pure am na lu ñuy wax taariya nit ki boo ko ne yab na fulaana ci arab day mel da nga ko xaw a saaga maanaam bu tuddee wajuram bu jigéen ne ko doomi jiw ji parce que ñoom pour ñoom nit ki góor lañu ko war dàkkental waaye kenn war ko dàkkental jigéen te jigéen ñi nag am ci la ñu nag soxna yi suyee rôle bu rëy rëy ci liggéey bi suñu maam tedd ji di kilifa gu rëy rëy dégg ngeen histoire bi xam ngeen lu ñu bari loo xam ne buñ ci doon taxaw fii ba suba duñu àggale kon dàkkental ko ci te jigéenwul Maam Thierno nag ndax mag ñu baax ñëpp dañu daan dàkk rek seen wajuru jigéen sëñ Maam Mor Jaara maam Cheikh Anta Thierno Ibra Fati Bàcc Anta Ceebu nangam Falla O Buso Moustapha Aminta mu ngoog sëñ Muda Aballa sëñ Cheikh Aballa kon loolu fi leen ko fekk muy kon bu sëñ bi conservé dàkkental boobu toppandawulu arab xam ne ñu ne ay jullit lañ ñu am culture arabe lañ mais du ñuy arab parce que arab kenn dàkkental kenn ki sa waajuru jigéen kon loolu mu la xasa bu mën a def rek au passage waaw macha allah ma ne ki may wax na def day boroom xam-xam di boroomi liggéey di boroom yitte kowe lool di boroomu jub di ko xam boppam ku digg doomu ci li muy def kon maa ngi ndokkeel kon waa ahlul wafa ñun wafa ñi nga xam ne yéen seen liggéey bi liggéey bu rafet la liggéey bu barkeel la yéen a ngi dundal loo xam ne dañuy ñaan rek chatat bu ci dugg maanaam ak gàttañlu ak gàttañlu ak ñàkk mat bu ci dugg nañ lu ñuy garder bu faw di ko faw bu faw di ñaan yàlla mu barkeel te aar Cheikh Ibrahima ak njabootam gépp moom mi nga xam ne moo tëqoog maandu ak
axal adli wal qisti di julli nag di salmal ci ki ngeen ji bindeef ki gën ñëpp te moo doon maxdoomi xibbi ibni maam Faati moo doon ki maam Cerno bëgg Sëriñ Tuubaa doon mooy maxdoomu Sëriñ Tuubaa xam nga Sëriñ Tuubaa mooy xadim mooy xaadim waaye alayhi salaatu salaam mooy almaxdum mooy maxdoomi xibbi maam Faati xibbi ibni maam Faati dama cee xaw a dugalaale baatu wolof kon Cheikh Ahmadou Fadal dafa waxoon ne ataytu ila almi'taa'i fi daarihi almu'ti li yushkiya shakwa alqabdi minni bil basti xamid alxisaali thabit aljashi ummatin xalifi nada fi xaaliyi alxisbi walqaxti ma barkeelu ca ma dambu daax barkeelu ca ne li dil arshi li dil xalqi rabbil arshi xamdi wa malja'i salaati wa taslimi ala alxibbi dil basti atayna ila daari allati shaada sharxaha axul birri ibrahimu man nahjuhu alqisti huwa alalimu alnahriru alkarimu almuhadabu kata alamilu albaani aljadid almarabiti muassisu mashruaati yumnin wa tanmiya bi mantiqatin kanat gitaatuha alqaxti huwa aladudu almadbuxu fi xubbi cheikhina namudarjuna alakmal bi xulqi tawassuti muxaafidu irsi cheikhi xaami ayaalahu aw xaami ayaalihi ñaar yëpp dana jub gachaahum bi xubbin xaalisin sirruhu rabti wa jamun gafirun aalimun arshadu lmala tarabbu bi aydi lbaxri man ummuhu faati fa ilmun wa amalun wa himmatu chimatin rachadun ibaun ifatu nafsi wal wasti hani an lana ahla alwafa azza saayukum bi ixyaai chanin la manaha xifduhu shatti fa yaa rabbi barik waxmi ahlan maxaamidi huwa cheikha ibrahima axal adli wal qisti wa salli bi taslimin ala xayri xalqihi ajadil wara maxduumi xib ibni maam Faati wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina wa mawlana wa xabibina muhammadin wa ala alihi ñu ngi jégalu nag ndax xaw nañoo jël yu bëree bëri ak gaawantu ko ndax doon sàmm waxtu wi ak toogaay bi rek ñu ngi jégalu ñëpp di ñaanal ñëpp di sàkk ñëpp ñaan ba axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullah